ndax lépp ci loxo yàlla nekk. kon bokk yi nañuy jiital ndigalal yàlla mi nu bind, ndax mooy musali, mooy mbugale, te lum ci mën a doon da koo namm def ko, te lu yàlla def dafa war a neex jàmm. kon bu ñu kenn defloo lu dëppoowut ak bëgg suñu borom subhanahu wa taala. bokk yi, ragal yàlla mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee da nga mucc àddina ak àllaaxira. boo ragalee yàlla, yàlla day ànd ak yow foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk, te ku yàlla àndal dina la sàmm, dina la dimbale, dina la defal ndam, dina la defal cofeelu nit ñi, dina la defal tawfiq. subhanahu wa taala moo wax wattaqullaha wa alamu anna allaha maa al muttaqin. ragal leen yàlla te xam ne yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal. boo ragalee yàlla, yàlla dalay sopp. moom subhanahu wa taala moo ko wax bali man awfiya bi ahdihi wattaqi fa inna allaha yuhibbul muttaqin. te sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom bu la soppee day woo Seydina Jibril sant ko mu sopp la. Seydina Jibril alayhi salaam yëgal ko mboole malaayika yi ñoom ñu sopp la. boo ragalee yàlla, yàlla day nangu say jëf di nangu say ñaan. innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. boo ragalee yàlla, yàlla dalay aar, defal la sécurité, ñag la, ñoŋal la ci pexey noon yi ak seenu ay. moo ko wax wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kayduhum shay'an inna allaha bima ya'maluna muhiit. sunu borom moo wax ne bu ngeen muñee te ragal yàlla, pexey noon yi du ñu leen lor ci dara, lu ñu tëral rek ñoom noon yi yàlla xam na ko. boo ragalee yàlla, yàlla dalay dàqal bépp njàqal ak mépp tiit, defal la wërsëg wu lay dikke foo ko dut fooge. wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasibu. boo ragalee yàlla, yàlla dalay jéggal say bàkkaar, defal la ak ràññale ci diggante dëgg akuk neen. yaa ayyuha alladina amanu in tattaqu allaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum. boo ragalee yàlla, yàlla dina la tàbbal àjjana musal la ci sawara bu àllaaxira wal aaxiratu inda rabbika lil muttaqin. boo ragalee yàlla, yàlla dalay ñoddil mbooleem barke yi, sotti la barke yi asamaan ak suuf. walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakaatin min as-samaa'i wal ard walaakin kaddabuu fa axadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. mbokk yi, li nekk ci ragal yàlla kenn mënta wax leen. al imaam Seydina Ali ibnu Abi Taalib radiyallahu anhu nee na usiikum ibaadallah bi taqwallah fa inna taqwallahi manjaatun min kulli halakatin wa ismatun min kulli dalaalatin wa bi taqwallahi faaza alfaa'izuun wa wafara alraagibuun wa najaa alhaaribuun wa adraka altaalibun wa bi tarkiha xasira almubtiluun inna allaha ma'a alladina ittaqaw walladina hum muxsinuun. nee na moom Seydina Ali karamallahu wajhahu, yéen jaami yàlla dénk naa leen ngeen ragal yàlla, ndax kat ci ragal yàlla ci la ñuy mën a muccee ci bépp alkane, ci la ñuy muccee ci gépp gu réer. mu ne ci ragal yàlla la képp ku texe képp ku xemmem yàlla ci la làqe la mu bëgg, képp kuy daw dara làqu ci yàlla ci la muccee, képp kuy sàkku ci yàlla dara ci la ko amee. mu ne képp ku àdduna yitteel nag ragaloo yàlla ca la ngay def ak la ngay wax, kuy perte nga ëllëg, ndax nekku ci dara. ndax yàlla nee na ñi ko ragal tey rafetal seeni jëf ak seeni wax ànd nag ñoom. at taqwa nag mooy fegu ci merum yàlla ak mbugalam ci di jëfee ndigalam di moytu ay tere. Seydina Ali karamallahu wajhahu bi ñu ko laajee lan mooy taqwa allah dane at taqwa hiya al xawfu min al jalil wal amalu bit tanzil wal isti'daadu li yawm rahim. at taqwa mooy ragal yàlla di jëfee li nu alquraan ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant tey waajal dee waxtu ne. al imaam as-Saadiq nee na at taqwa mooy an laa yafqidaka allahu xaytu amaraka wala yaraaka xaytu nahaaka. waxtu ne na la yàlla di gis ca lam la sant te bum la gis mukk ca lam la tere. nu mel noonu la ko Cheikhuna al-Xadim firee xaqiqatu taqwa alwuquufu inda al amri wa nahyi bi an laa yaraaka mawlaaka xaytu nahaaka wala yafqiduka xaytu amaraka.
Cheikhul Xadim nee na dëgg ragal yàlla mooy nga taxaw ci li yàlla digle di ko jëfe te bu la ca dara jële te ngay moytu li la yàlla tere bu mu la ca gis mukk te bu la ko kenn tax a def bu la ko dara tamit tax a def. gannaaw loolu noo ngi soññee ci bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lool ci jamono jii ñu toll. sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jullee ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon te julli gi yàlla di julli ci yow yërmande la jum lay xëpp te ku yàlla yërëm nga mucc ci bépp lor ci mépp mbugal ci bépp balaa. moo tax Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax ne benn julli bu yàlla julli ci yow moo gën adduna ak li ci biir. buñ la doon tànnal diggante benn julli rekk bu yàlla julli ci yow ak mbooleem jaamu bu ñu nangu bu jullit ma sa def ñu dajale ko lépp tegal nga tànn julli gi yàlla di julli ci yow ndax ñàkk a yam ak dara moom julli googu yërmande yàlla nag ci la lépp nekk ci la lépp xaj. kon genn julli gu yàlla di julli ci yow adduna bépp mën nañ cee mucce ci boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. looy tiit wala looy ragal wala njàqareel lu mu mën a doon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dala cay musal. xadiisu Ubay ibnu Kaab day firndeel lool ba mu waxee sallallahu alayhi wa sallam ne ko damay bari lu may julli ci yow lu tol nan laa la ciy jox hadiya te sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon lu la neex ba mujj Ubay ibnu Kaab ne ko jox naa la far lépp hadiya. sallallahu alayhi wa sallam ne ko idan tukfa hammak wa yughfaru danbuk. kon boo defee lii de daañu la fegal say njàqare daañu la jéggal say bàkkaar loolu la ko sallallahu alayhi wa sallam wax. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax suñ borom fegal la sa njàqare fegal la sam tiit fegal la lépp looy ragal. sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit inna lillahi taala sayyaratan min almalaikati yatlubuuna xilaqa dikr ba xadis ba àgg ca fahumul julasaau la yashqa jalisuhum. nee na sun borom subhanahu wa taala dafa am ay malaayika yuy wër bu ñu gisee mbooloo mu toog di tudd yàlla dañ leen di mbaaral ak seeni laaf yiir leen bu ko defee ñu wax seen borom ne ko am na say jaam yoo xam ne ña nga lay màggal di jàng sa téere bu tedd tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom tabaraka wa taala ne leen dem leen ngeen muur leen ak sama yërmande. ñu ne ko diw kat ma nga ca seen biir te def katu bàkkaar la. sunu borom ne leen dem leen ngeen muur leen ak sama yërmande ñoom ñëpp ndax dafa jekkiwaale ak ñoo xam ne kenn du jekkiwaale ak ñoom di texeeli. kon toogandoo daje di jàng alquran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mënta ñàkk bu ñu bëggee yàlla boole ñu yërëm. am nattu nag mënta weesu ñu xañ da ko. sallallahu alayhi wa sallam nee na aljamaatu rahma bu ñu booloo ci li neex yàlla sotti ñu yërmande te ku yàlla yërëm mu dàqal la bépp lor. Sëriñ Tuubaa nee na kun dastitaarin bi imtidaaxil maaxi an dil madaafici wa dil armaaxi. na nga jël tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam def ko sa kiiraay sa digganteeg say noon ak nu seeni ngànnaay mën a toll ak nu ñu mën a mel. loolu wone na ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko dina tax dara du la mën a lor. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.